kenn umpaliwul taxawaay bi nga xamam ne taxawoon nañ ko ca Mbàkke yëkkate ay kàddu wax ko am luñ taxawal loolu biñ ko taxawalee jataay bi yàgg na lool liggéey bi yàgg na lool waaye dafa am moo bu ma fa tegoon moom laay répété waat dama waxoon bentoo loolu laa waxoon léegi nag bentoo ànd jëli ndam li loolu foofu la jëm ca li ma ci bëgg a leeral mooy ñun dafa am lu gëm ci ay principe ñëpp xam na ne Serigne Modou Bara Dolly Mbacké dëkk bii di Touba da cee bokk comme ñëpp am ci kër comme ñëpp maamam bokk ci ñi wuuf jumaay Touba maamam Seexul Xadim di nijaayam di baayam waaye maamam liggéey Seexul Xadim comme ñëpp kon ci tey lépp luñ fi war a jiite ci dëkk bii rek sëñ Modou Bara Dolly war na koo jiite loolu nag laay wax ne la ma waxoon démb rek loolu laay wax fii ci Touba gëm naa ne président Macky Sall dana teg lépp ca fam ko war a teg ndax kenn ku nekk xam na la man politique du ay saal politique du ab daayira politique da ngay wàcc jàkkaarloo askan wi politique da ngay dugg ci marché yi politique da ngay dugg ci garage yi wax ak askan wi may woo sama mbokk yi fii ñu toll waxtu la woo xam ne ñëpp dañoo war a joxante loxo waxtu la woo xam ne ñëpp dañoo war a yaatal kon li may wax nan wàcc dugg ci terrain bi ndax man li may wax bu xeex jotee danaa xeex waaye bu liggéey jotee danaa liggéey man dama mun duggantu moo tax bi may jëg di def yàlla boole maag ay gor yoo xam ne ñu ngi nii taxaw muy ay gor yoo xam ne ñu am gëm-gëm lan muy ay gor yu am pas-pas gaa yi daan jóg di rootum guddi ci ñoom lu ne proposé na leen ko ne leen bàyyi leen sëñ Modou mu xeex yéen ngeen génn ñoom ñëpp ñu ànd ak man du ma leen lim ndax kenn ku ne jaar na fi ak ñeneen ñi ci des waaye ñu bari naan leen sëñ Modou bu lijjanti ko dem ci président fàtte leen kere bi ma jàkkaarloo président damay ko sama signature mooy ñi ma àndal balaa benn ba signature bi de walaabal da ngaa toog ak ñoom mu nangul ma ko ñu bari waxoon ne yaakaar naa ne président waxoon na ko moom laay waxaat seentu asamaan jërte boo xonte nan yaatal dënn yi yaatal parti bi ca xam ne parti politique bu amee kenn moomu ko du ñaari nit du ñetti nit parti politique dañ ko war a yaatal addition lañ koy wax pour ñëpp ànd bokk liggéey fii ci Touba rek laay gis sa collègue camarade parti nekk ci ay aw naqar nga bëgg mu génn parti bi abal la fii rek ci Touba laa ko gisee dama yaakaar ne ci politique da ngaa war a gis sa camarade am lu ko jaaxal comme nii ma def nga xam ne dajale ñëpp ànd ak ñoom na leen bu leen génn parti bi na nekk ci parti bi xeex leen war a xeex ba tey ñu toog ak président wax ak moom la mu wax ak ñun ñu tënk ko wàcc ci terrain bi liggéey ci loolu nag guddi ak bëccëg ñun ñu ngi ci permanence bi jóge ñu fi bala ñu fay jógee 2 heures du matin jot ma wax sama mbokk yi leen wàcc ci terrain bi président de la république wàccoo naa ñun jox na fi moyens yu mat sëkk wan ñu ko nag def na loo xam ne ni tamit kenn du ko weddi muy ñëpp xam ne ne président ku ne mën naa wax waaye kenn du ñu liggéey ca lan la ñu doy ab président buñ koy fal duñ ko fal na dafa njool dafa xees dañ koy fal pour mu liggéey waaye comme que mi ngi liggéey réew mi lan la nit ñi bëgg dañ ko doon fal ngir mu liggéey réew mi ca kenn ëppale wu ne liggéey ni Touba bi rawat na Touba gi ñu bari ñu ngi koy am naqar ci moom ngir ñëpp xam na li muy def Touba yaakaar naa 1 heure de temps 10 minutes nga dem Dakar autoroute Ila Touba hôpital niveau 3 assainissement
ak yeneen yoo xam ne mi ngi koy def ci Touba gi kon ñun buñ goree wala ñu gëm dara wala ñu gëm sëñ Touba kenn du ko moyal saw xob ci dëkk bi parce que nag Serigne Mountakha Khadimu Rasul lim ñuy wax guddi ak bëccëg toujours mi ngi naan ko boole naa la ak sëñ Touba waay ñun nan seetlu waat suñu bopp yaakaar ñu ko du sëñ Touba Serigne Mountakha bis bu set mu ne la ko boole naa la ak sëñ Touba kalaame naa la ak sëñ Touba liggéey sëñ Touba boo ko gis ñu murid yi buñ ko ree lan war a def rawatina ñun waa Touba sëñ Mountakha joxañ na de xanaa damay jàpp ne képp koy am murid bu sëñ Touba joxañ nga xam ko Cheikh Saliou Mbacké leen rek la waxoon Ablaye Wade li may ñaan sëñ Touba laa koy ñaan ñi ñëpp dégg gis-gis boobu kon tey sëñ Mountakha bu yëkkatee kàddu yi nekk Mountakha ñëpp mu nekk ko ba tey mu nekk Xaadimu Rasuul ñun ñëpp war na noo am gëm-gëm boobu ak pas-pas boobu